noonu it xam ngeen ne bëti yonent bi alayhi salaam ni mu daa gis ak noonu li ñuy gis bokkut yonent bi daana toog fii ne uridat alayya al jannatu fi ardi hada al haid masalan ci jàkka ji mu ne fii ci sama kanam fii nii gis naa fi àjjana keroog bi nga xamee ne rañaan na ba ñëw waa Màkka bañ ko weddee dara toog leen waa Màkka dañ ne ko yow nee nga dem nga baytul muqaddas mooy fële ca Palestine te yow foofu mosu faa tukki moom léegi leeral nu dëkk ba demee noonu mos nañ faa dem leeral nu dëkk ba demee ak koñ yaag marché baag yooyu fu mu taxawee yéen bi nee na ma nar ci am jaaxle waaye nee na Jibril damaa indil dëkk ba tegal ma ko nii mel na télé man leen wax naan fii boo fi jaaree am na kii am na nangam leeral leen dëkk ba yëpp ba ñëpp ne daal noonu la dëkk ba demee nga xam ne kon fi mu toog ci biir nit ñi daa gis yeneen mbir yoo xam ni maanaam ñaareel bi itam yaraa waraa awa amaam loolu ñëpp net lañ ko net li kat xadis yëpp mooy mas naa taxaw loolu am na boo xam ne ci ajuma la ko wax mooy moom da leen daa wax ci njëlbeen bi ñu doog a farataal julli mooy defar leen seenu julli sama ginnaaw ndax man ni may gisee li sama kanam laay gisee la ca ginnaaw maanaam bët yooyu kenn mësu koo gis bët yoo xam ni nga boo xoolee fii teewul lu nekk ci ginnaaw nga gis ko mas naa sëlmal ne diw yow ni ngay rukkooyee seetlu ko loolu dara gënu ko yéeme nekk noonu it guddi bu la namee këris du teemu gis yooyu bëtit xorom na masalan bu la namee këris ba kenn gisut noonu fi ne bu lamp yëpp fayoon fi ne kenn du gis sa morom wala boog man li ma saa bopp la xam waaye moom ni mu daa gisee ci bëccëg noonu daa gisee ci guddi donte lu ñu làmp